code bu islam vidéo ñaareel awuzu billahi min asheytaani rajim bismillahi irrahmani irrahim inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima ndaxam day yàlla ak mboole mi malaayikaam dañuy julli ci yonent bi kon yéen waayi gëm yi da leen bëri la ngeen di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wa sallallahu taala ala seydina wa maulana muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama taslima barke cheikh ahmadu bamba fépp xadim rasul borom xam-xam fa yàlla. assalaamu aleykum ñoo ngi nuyu lépp lu yàlla sàkk, lu am bakkan ak lu amul bakkan, lu ñuy gis ak lu ñu mënut a gis, lu ñu xam ak lu ñu xamut. alhamdulillah ñu ngi sant yàlla suñu boroom mi nga xam ni moom rekk mooy l'infiniment infini. di sant yàlla suñu boroom mi nga xam ni baax ci moom la fekk baax, di ko santati ci suñu ñaareelu vidéo bi. ñoo ngi leen di yëgal ni suñu vidéo benneel bi mi ngi ci YouTube bi, képp ku ko bëgg a xool dangay daal di bind code bu islam vidéo benneel, ndaxte dina gën a indi ay leeral ci suñu ñaareeli vidéo bi. ci suñu vidéo ñaareel bi ñu ngi ñëw di gën a indi ay leeral ak ay seede dolli ci suñu vidéo bu njëkk. nuurun ala nuur, leer ci biir leer. yahdillahu li nuurihi man yasha, yàlla suñu boroom mooy tànn ki ko neex tàbbi ko ci biir leeram. sanuurihim ayatina fil afaaqi wa fi anfusihim xatta yatabayyana lahum annahu lxaq. dinañ leen won suñuy màndarga ci jaww ji, wan leen ko ci seeni jëmm ba mu leer ni midi, ba mu leer nañu ku ne ni alquraan moom rekk ay dëgg. Fusilat saarub 41 li ñu tas te fësal ko ayab 53. ci suñu vidéo bu njëkk dañoo wax ni alif dafa taxaw taxawaayu benn, moo ñuy jox araf bi jiitu ci alphabet nasaraan ñu koy wax a. ndaxte araf bi ñuy wax a ci alphabet nasaraan moom rekk moo taxaw taxawaayu benn, kon nag benn ci chiffre daf ñuy jox ci araf bi ñuy wax a. kon nag alif daf ñuy daal di jox benn ci nasaraan di ñu seede kennub yàlla suñu boroom. kon nag araf bi jiitu ci alphabet nasaraan ñu koy wax a ak taxawaayu benn bi mu taxaw daf ñuy daal di jox araf bi ñuy wax a ak chiffre bu ñuy wax benn muy A1. A1 daf ñuy seede kennub yàlla suñu boroom, ndaxte A1 daf ñuy jox Allah l'unique. suñu vidéo bu njëkk dañu wax ni L égale J égale laam arab, ndaxte bu ñu demee ci alphabet arab araf bu ñuy wax laam dafa taxaw taxawaayu 23, ndaxte mooy 23e araf. kon laam arab égale 23. suñu jàngee 23 suñu wàllu ndeyjoor jëm suñu wàllu càmmoñ dañuy daal di am 32. suñu demee ci alphabet français ak anglais mboolem araf yi mu bindoo daf ñuy daal di jox 26. suñu demee ci alphabet italien mboolem araf yi mu bindoo daf ñuy daal di jox 21. suñu jëlee 26 génnee ci 21 daf ñuy daal di jox 5. dañuy daal di am J K W X Y moo di juróomi araf yi nga xam ni moo leen wutale. araf bi ñuy wax J ci nasaraan bu ñu demee ci alphabet français ak anglais dafa taxaw taxawaayu 10. araf bi ñuy wax L ci nasaraan bu ñu demee ci alphabet français ak anglais dafa taxaw taxawaayu 12. araf bi ñuy wax L ci nasaraan bu ñu demee ci alphabet italien dafa taxaw taxawaayu 10. suñu boolee suñu ñetti taxawin yi dañuy daal di am 10 ak 12 ak 10 mu daal di ñuy jox 32. suñu jàngee 32 suñu wàllu ndeyjoor jëm suñu wàllu càmmoñ dafa ñuy jox 23. 23 dafa ñuy jox taxawinu araf bi ñuy wax laam ci alphabet arab. kon nag L ci nasaraan mooy J ci nasaraan mooy laam ci arab. ndaxte suñu ñetti araf yi ñoo bokk ni ñu bindoo, bokk taxawin, bokk itam ay chiffre.
suñu jëlee araf bi ñuy wax xaa ci alphabet arabe mi ngi taxawinu 26 suñu boolee 26 di taxawin bi araf bi ñuy wax xaa taxaw ci biir alphabet arabe daf ñuy daal di jox 2 ak 6 ñu daal di am 8 suñu demee ci alphabet nasaraan araf bi ñuy wax h dafa taxawaayu 8 kon nag xaa ci arab mooy h ci nasaraan kon nag araf yi ñu bindee allah ci arab ak araf yi ñu bindee allah ci nasaraan ñoo bokk ni ñu bindoo bokk taxawin bokk itam ay chiffre léegi nañu dem jël mbooleemu araf yi ñu bindee allah ci arab daldi boole seeni taxawin araf bi jiitu ñu koy wax alif dafa fës moo ne nii ñaareelu alif bi mënee su koo gis ndaxte yàlla suñu boroom dafa nekkandoo lu ñu mën a gis ak lu ñu mënut a gis léegi nañu dem feeñal ñaareelu alif bi won leen ko ndaxte dafa làqu ci wàllu grammaire ñoo ngi koy wax liaison extrême wala liaison unique maanaam ci gàttal dafa fësul ba ñu mën ko gis suñu ñaareelu alif bi fii la ne taqaloo ak araf bi ñuy wax xaa ci arab ci wàllu mathématique ñu ngi koy wax alif dafa inclus ci biir xaa ndaxte suñu ñaari araf yi ñuy wax laam fii lañu yem suñu tàqaliwee suñu araf bi ñuy wax alif bi ne ci biir araf bi ñuy wax xaa dañuy daldi am xaa ak alif ci suñu vidéo bu njëkk araf bi ñuy wax kaa ci nasaraan dafa ñuy jox xaa ak alif lu waral araf yi ne ci biir alphabet nasaraan yépp araf bi ñuy wax kaa indil ñu seedeem ndaxte suñuy bind turub kaaba gi ci nasaraan araf bi ñuy wax kaa mooy doon araf bi jiitu ndaxte suñu demee ca kaaba ga di néegub yàlla suñu boroom buntu kaaba gi dafa ñuy jox xaa ak alif ndaxte ñaari araf yi ñuy wax kaa ne ci diggi kàddu màkka dañuy jox xaa ak alif ñaari yoon kon màkka dëkkub yàlla suñu boroom bu màgg bi te sell dafa daldi ñëw indil ñu seedeem ci araf yi ñuy wax xaa ak alif yi ne ci turub allah subhanahu wa taala benn yoon màkka dëkkub yàlla suñu boroom bu màgg bi te sell dellusiwaat na indil ñu ñaareelu seedeem ci araf yi ñuy wax xaa ak alif ci buntu kaaba gi suñu jëlee suñu ñaari araf yi ñuy wax xaa ak alif ci arab wecceeku leen ci occidental daf ñuy jox h ak a kon màkka dëkkub yàlla suñu boroom bu màgg bi te sell indil nañu waat seedeem gën a dëggal li ñu wax kon nag bi ñu taxawee ci buntu kaaba gi balaa ñoo def leneen dem ba madinatul munawara dëkk bu màgg te sell ziyaare yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa sallallahu taala ala sayidina wa maulana muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama taslima suñu delloo ci turu allah suñu boroom ci arab dafa ñuy jox ñaari alif bi jiitu moo ne nii suñu ndeyjoor ñaareelu alif bi làqu ci biir araf bi ñuy wax xaa turu allah suñu boroom dafa ñuy jox itam ñaari araf yi ñuy wax laam ci arab turu allah suñu boroom dafa ñuy jox itam araf bi ñuy wax xaa ci arab wax nañu ci suñu vidéo bu njëkk alif ci arab mooy 1 ci nasaraan suñu jëlee ñaari alif yi ne ci biir allah dañuy daldi am 1 ak 1 moo ñuy jox 2 araf bi ñuy wax laam ci arab moo ngi taxawinu 23 ci biir alphabet arab suñu demee ci turub allah subhanahu wa taala daf ñuy jox ñaari laam bu ne dafa taxawinu 23 ci biir alphabet arab kon suñu ñaari laam yi dañuy jox 23 ñaari yoon ñu daldi am 46 suñu boolee suñu ñaari alif yi
suñu ñaari laam yi daf ñuy daal di jox 2 ak 46 ñu daal di am 48. kon ñu daal di dese araf bi ñuy wax xaa ci arab taxaw taxawinu 26 ci biir alphabet arab. suñu boolee suñu ñetti taxawinu suñu ñetti araf yi dañuy daal di am 2 ak 46 ak 26 ñu daal di am 74. léegi nañu jël mboole mi araf yi ñu binde allah ci nasaraan boole seeni taxawin ci biir alphabet nasaraan. araf bi ñuy wax a ci nasaraan mooy araf bi jiitu ci alphabet nasaraan ndax dafa taxaw taxawinu benn. kon nag suñu jëlee ñaari araf yi ñuy wax a ci turub allah ci nasaraan daa di boole seeni taxawin ci biir alphabet nasaraan dañuy daa di am 1 ak 1 ñu daa di am 2. wax nañu ni L ci nasaraan mooy J ci nasaraan. kon suñu demee ci biir alphabet français ak anglais araf bi ñuy wax J dafa taxaw taxawinu 10. araf bi ñuy wax L ci nasaraan ci biir alphabet français ak anglais dafa taxaw taxawinu 12. araf bi ñuy wax L ci nasaraan suñu demee ci biir alphabet italien dafa taxaw taxawinu 10. suñu boolee suñu ñetti taxawin yi dañuy daal di am 10 ak 12 ak 10 moo ñuy jox 32. kon L bu ne ci biir turub allah ci nasaraan daf ñuy daal di jox 32. kon suñu boolee suñu ñaari L yi ne ci biir allah ci mbindum nasaraan dañuy daal di am 32 ñaari yoon suñ leen boolee moo ñuy jox 64. kon suñu ñaari arafu a ak suñu ñaari arafu L yi ci nasaraan dañuy daal di jox 2 ak 64 ñu am 66. araf bi mujjee ci turub allah ci nasaraan ñu koy wax h. suñu demee ci biir alphabet nasaraan araf bi ñuy wax h moo ngi taxaw taxawinu 8. kon suñu boolee suñu ñetti taxawin yi dañuy daal di am 2 ak 64 ak 8 moo ñuy jox 74. kon nag allah ci arab mooy allah ci nasaraan ndaxte amul benn différence lenn wuutalewu leen. suñu demee ci alphabet français ak anglais daf ñuy jox 26 di mboolem araf yi mu bindoo. suñu demee ci alphabet italien daf ñuy jox 21 di mboolem araf yi mu bindoo. suñu boolee suñu ñaari alphabet yi dañuy daal di am 26 ak 21 moo ñuy jox 47. suñu jàngee allah ci nasaraan ñoo ngi tàmbalee suñu càmmoñ jëm suñu wàllu ndeyjoor. suñu wëlbatee allah ci nasaraan bi yoon tàmbalee suñu ndeyjoor jëm suñu wàllu càmmoñ daf ñuy jox jànginu arab. kon suñu jàngee 47 suñu ndeyjoor jëm suñu wàllu càmmoñ di mboolem araf yi ñu bindee alphabet français anglais ak italien dafa ñuy jox 74 daa di nekk allah. kon suñu alphabet français anglais italien dañuy làkk arab di seede yàlla suñu boroom, di seede alquraanul karim di waxu yàlla suñu boroom, di seede kaaba gi néegub yàlla suñu boroom. suñu demee ci biir alquraan 74 dafa ñuy jox saar bi ñuy wax almuddasir ki mbubboo manto. suñu boolee 74 daf ñuy daal di jox 7 ak 4 ñu daal di am 11. 11 daf ñuy daal di jox chiffre 1 ñaari yoon. kon suñu demee ci aaya bu njëkk ci saaru 74 almuddasir ki mbubboo manto allah suñu boroom moo ngi yëkkati kàddoom jëmale ko ci yonent bi muhammad sallallahu alayhi wa sallam di ko wax naan bismillahi rrahmani rrahim yaa ayyuhal muddassir ey muhammad yow mi mbubboo manto. gis nañu ni 74 daf ñuy jox allah. kon nag amul sikki sàkk ne
ci saarub 74 almuddasir ki mbubboo manto. Allah suñu boroom mooy wax ak yonentam Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wax nañu ni suñu boolee 74 dañuy daldi am 11. suñu boole waatee 11 dañuy daldi am 1 ak 1 mu daldi ñuy jox 2. ñaareelu aaya bi daldi wàcc di indi seedeem ci biir saaru 74 almuddasir ki mbubboo manto. kon suñu demee ci ñaareelu aaya bi yàlla suñu boroom mi ngi fay wax yonente bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam qum fa anzir jugal te avertir. suñu defee multiplication 74 di numéro saaru almuddasir ki mbubboo manto dañuy daldi am 28. suñu jëlee 28 dolli ko ci 11 di résultat addition 74 dañuy daldi am 39. suñu boolee 39 dañuy daldi am 3 ak 9 moo ñuy jox 12. suñu boolee 12 dañuy daldi am 1 ak 2 moo ñuy jox 3. ñu daldi am ñetteelu aaya saaru 74 almuddasir ki mbubboo manto. Allah suñu boroom mi ngi wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wa rabbaka fa kabbir te sa boroom màggalal màggaayam. gis nañu ni 39 ñoo ngi ko am gannaaw bu ñu boolee résultat multiplication ak addition 74. suñu boole waatee 39 dañuy daldi am 3 ak 9 moo ñuy jox 12. 12 daf ñuy jox 26 di mboole mi araf yi alphabet français ak anglais bindoo. ndaxte suñu defee multiplication 26 dañuy daldi am 12. suñu demee ci alphabet italien mboolem araf yi mu bindoo daf ñuy daldi jox 21. suñu jàngee 21 suñu wàllu ndeyjoor jëm suñu wàllu càmmoñ dafa ñuy daldi jox 12. kon alphabet français anglais ak italien ñoo ngi ñuy avertir bis bu ne ba ñu sosoo ba tey ci kàddub arab. kon alphabet français anglais ak italien ba ñu sosoo ba tey ñoo ngi màggal màggaayu seen boroom Allah subhanahu wa taala. suñu boolee 74 dañuy am 11 benn yoon. suñu boolee 56 di mboole mi aaya saaru muddasir ki mbubboo manto dañuy daldi am 5 ak 6 moo ñuy jox 11 ñaareeli yoon. aaya fukk ak benn saaru muddasir ki mbubboo manto wàcc indil ñu seedeem. kon suñu demee ci aaya fukk ak benn Allah suñu boroom mi ngi fay wax naan yonentam Muhammad sallallahu alayhi wa sallam zarni waman xalaqtu wahida bàyyi ma ak ki nga xam ne ba ma koy bind kenn jàppalewu ma. wax nañu ni 39 ñoo ngi ko am gannaaw bu ñu boole résultat multiplication ak addition 74. suñu boole waatee 39 dañuy daldi am 3 ak 9 moo ñuy jox 12. aaya 12 saaru muddasir ki mbubboo manto wàcc indil ñu seedeem. kon suñu demee ba ci aaya fukk ak ñaar Allah suñu boroom mi ngi fay wax naan wa ja'altu lahu maalam mamduuda te defal ko ay xéewal yu yaatoo yaatu. suñu jàngee 12 suñu wàllu ndeyjoor jëm suñu wàllu càmmoñ dañuy daldi am 21. kon suñu demee ba ci aaya 21 saaru muddasir ki mbubboo manto Allah subhanahu wa taala mi ngi fay wax naan summa nazar ba mu xoolee. suñu boolee 74 mi ñu jox Allah jox ñu numéro saaru muddasir ci biir alquran dañuy daldi am 11. suñu boolee 56 di mboole mi aaya yi nekk ci biir saaru muddasir ki mbubboo manto dañuy daldi am 5 ak 6
moo ñuy jox 11 suñu boolee suñu ñaari 11 yi ñu jota am daf ñuy daldi jox 22 aaya 22 saaru 74 almuddasir ki mbubboo manto wàcc indil ñu seedeem kon suñu demee ba ci aaya 22 allah subhanahu wa taala mi ngi fay wax naan summa abasa wa basar mu wane ne bégul teg ci fas kanamam suñu boolee 74 bi ñu jox allah nekk numéro saaru muddasir ci biir alquran dañuy daldi am 11 suñu demee ci saaru muddasir mooy ñeenteelu saar balaa gàddaay yu yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam kon mbokk yi dañ koy daldi yemale fii di leen jox rendez-vous ci suñu 3e vidéo incha allah inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuha allazina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima jërëjëf cheikh ahmadu bamba qadim rasul wali yu fayallahu jërëjëf cheikh ahmad tidiane sharif wali yu fayallahu waaw mbokk mu baax bindul ci canal youtube bi vidéo yi di ñoo dàqalam de tegal teggi sa baaraam si neex na ma te partage balaa miir bi nga miir ci vidéo bi di dal di leen sant di leen gërëm di leen wax ba suñu 3e vidéo incha allah wa sallallahu taala ala seydina wa maulana muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama taslima jërëjëf cheikh ahmadu bamba qadim rasul jaaraama maam cheikh ibrahima fall assalaamu aleykum